mission bi nga nekk yàlla mottali ko ak sago loolu rek la doon dalale ñu bàyyi la ak kàddu gi bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonantim gu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di jël nuyoo gi ñu andi di nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ko teg ci loxo xalif général bi nga xamante ne moo jiite njaboot gi. mu mel ne buñ ko defee ñu ngi sàkku ci moom mu eggoo ko njaboot gi yépp ak mbokk yi fi teew. di wax nag suñu teewaay fii tey mbégte gu mag a mag a mag lañ ci am te noonu lay demee saa yu ñu ñëwee fii ci Tiwaawan di sant yàlla surtout gannaaw bi ñu mayee ci niñ ko ñaane woon daaw mu may ñu fekkee waat ko ren ñu fekkee ko tamit ci anam yi nga xamante ne yàlla suñu borom baaxe nañu ñu am wér-gu-yaram gi ak tal gi ba mi ñu ko amee woon yéene ñu matale ko noona ci bés bi tey di ñëw ci bërëb goo xam ne dafa am mag ju baax a baax a baax gu am cër ci yàlla di Seydi El Hadji Malick Sy mu defal Sénégal loo xam ne cant rek moo ñu war ci ay xéewal yi nga xamante ne amee nañu ko ci jaar-jaaram fii ci kaw suuf ci Sénégal te bu mu demee ba tey tamit mu bàyyi fi ndono goo xam ne ñépp ñi ñëw ci gannaawam ci lañu tegu ba ca xalif bii nga xamante ne moom la ñu toogal tey kon xéewal yooyu ñu am dañ koy sant yàlla bu baax ndax loolu niñ koy waxee saa su ne mooy kennoog réew mi ci buñ ko xamee ci buñ ko xamul ci buñ ko yëgee ak ci buñ ko yëgul muy liggéey gu mucc ayib googu mag ñi liggéeyal sunu borom ba pare tàggat njaboot gi bu mu doon loo xamante ne dañ koy wéyal te muy gën di màgg saa su ne kon kàddug cant la ci fan yi nga xamante ne lim naa ko ci ren gii nag ci màggal gi yàlla may ñu ci xel gu leer gu xalif gi mu tànn teem goo xam ne ku ci ne ci ñun boo ko teewaloo ci fi sa xam-xam tollu waaye tamit teewalu ko ci waxtaan yi nar a ñëw autour du thème di nga xam ne lu am solo la ci ni jamono di doxe tey waaye ci liy solution ci jafe-jafe jamono tey ak ëllëg ndax ku àndiwaat unité ak unicité boole koog lii di tawxid daanaka woote nga kennal ci yàlla waaye woote nga bennoo ci xeet wi nga xamante ne ñoo bokk destiny fii fekkante nañu fii ci coobari suñu borom am na fu ñuy dem ñun ñépp kon destin këma boobu ak am benn boo xamante ne foofu la ñu jógee te fay war faa delluwaat te lii suñu teewaay ci àdduna bi yépp war a lallu ci ñaar yooyu mooy fii fan la lan moo ñu fi andi ak fan la ñuy jëm def ñuy delluwaat ci man compréhension bi man am te xam naa ne dinaa teewlu bu baax a baax waxtaan yi nar a am autour pour gën ci jàngat bu bari ci xóotal yi ñëw mooy li am solo mooy ñun ñii di doomu aadama di ay jullit lépp lu ñuy def di ko dox na doon luy bennal luy booloo luy jubóole ak luy baaxal kon
sant nañ bu baax a baax di sant xalif bi ci pertinence su thème bi te di am yàkkamti ñaan yàlla mu may ñu ci symposium yi ak ci waxtaan yi ñu gën ci mën a jàngee lu kawe dégg-dégg gu tuuti giñ ci am ni te mu doon njëriñ déjà ci ñun. li ci tegu mooy ñëw ngir déglu ay ndigal déglu ay recommandation waaye surtout déglu par rapport ak li nga xamante ne joxe woon nañu ko ci instruction te ministre yi amoon responsabilité daanaka at a ngi nii di gën a baral liggéey gi ñu déggee ci kilifa dëkk bi ak liñ ci doon xaar fan lañ ci toll waaye constatel ko tamit sama bopp ndax am na rapport yi ma jot te xam naa ne ministre yi depuis daaw ak point régulier yi ñuy def rawatina le ministre de l'intérieur waaye surtout le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement am na liggéey gu mucc ayib yu ñu def ci ndox mi ci branchements sociaux yi nga xamante ne amoon nañ ci la ëpp 4000 waaye ñu yokkaat ci tamit en 4000 ci diggante 2024 ak tey ren gi ñu yokkaat ci 2000 ci forage yi ñu ci yokk ak ci travaux d'assainissement yi nga xamante ne liñ ci xaymoon ci budget ci gannaaw bu ñu waxtaanaate te kilifa yi yokkaat nañu ko ba mu gën a bari waaye rapport yi kese donte am nañu confiance que rapport yi c'est des rapports yu ñu doy waaye gis-gis gi ci beneen côté bi moom lu ñu intéressé la ndax toujours ñun ñiy jëf jëmale ci askan wi day baax ci suñu nattukaay mu bañ a doon rek ñun lu ñu gisee ñun lu ñu def waaye askan wi naka la ko sentiré ak lan lay xaar ci jéego yi ñu ci war a tegaat kon loolu tamit bokk na ci loo xam ne moo waral sama tànki fii tey li ci mujjee nag mooy opportunité bu mag la ci ñun yàlla xéewale ñu ren gii mu tombeeg ajuma ñu fas yéene fi julle di ñaan yàlla lépp li nga xamante ne jullit yi taalibe ñu ngi ñëw ci jamono yii ak yi ko jiitu ak yi ñëw ñaan ko fi yàlla tamit yàlla nangul ñu ko bu baax a baax ci barke mag yi nga xamante ne ñoo fi liggéey gi ma doon wax sànq ak mag yi fi nekk di sàkku ñaan bu baax nag ci kilifa gi di ko sàkku d'abord ci réew mi ndax bi réew mi amee jàmm ci la ku ne ci réew mi di amee jàmm di ko ñaan ci ñun ñi nga xamante ne ak ñi ma àndal ñun la yàlla natoo ñu tegg ñu jiite ko ci jamono ji ak lu mu fi fekk yépp ñaan sëñ bi ñaanal ñu bu baax a baax yàlla dooleel ñu ci te di gën a leeral suñu xel ba lépp ñu koy def ci écoute bu qualitative ci lu ñu neex ak ci lu ñu neexul ñu ciy dégg rekk luy defar ànd ci tamit lucidité ci décision bi ci ba ñuy def mu doon loo xam ne dañ ci jiital kese njëriñu Sénégal ak njëriñu sénégalais yi te tamit yàlla bàyyiloo ñu xel loo xam ne dëkk bu ko ñàkk loraange rek nga ci amee te fooy jaar fi nga koy amaatee nga koy ut muy jàmm ñu sàmm ko bu baax ci réew mi ak dal gi di ñaanal sëñ bi tamit yàlla may ko gudd fan lool ak wér-gu-yaram ba nu mu nekkee di jiite njaboot gi di ko tette ak ñépp ñu mu ci àndal ñu mën ko wéyal te yàlla doole leen ci kàttan te bu baax a baax a baax li moo nekkoon li ma bëggoon yëkkati rek ci kàddu di santaat yàlla bu baax ci ni mu ko doore woon ne ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Monsieur le Président bi ngay